salaamaaleykum wa rahmatullah. waa lii de lu doy waar la waaye ci ñenn ñi lu doy waar la ci ñan mooy ki nga xamante ni daa jàpp ci téere bi yàlla bi ak doxalinu bi yonentam kooku lii da koy jomb ndax kenn mës a gis Ibaadu Rahmaan bi fecc moom loolu moom na leer sabar yeeg yooyu yëpp ñoom dañ cee mucc ndax li tax mooy topp li yàlla wax ak ab yonentam te loolu ci la izza nekk a yabtaxuuna indahum al izza fa inna al izzata lillahi jamia aturiduuna indahum al izza fa inna al izzata lillahi jamia ku bëgg tedd nga rek sàkk ko ci borom bi benn baa nga nisa benn baa nga fatir kon li ñu ci leeral mooy wallax ndiku ji ñi nekkee ñi fi ñàkk fayda yeeg bajantu yi nga xamante ni xar sax xanaa bu rombee juróom benn weer dina bàyyi bajantu wala boog temps en temps la koy def xar ñi di ay aqil di boroomi xel nga xamante ni maseur nañ bu yàgg wala boog sax ñi ngi waaj a nekk mag romb nañ seen fanweeri at boog wala ñu jege ko nekk fi di bajantu nii yoo xamante ni mala sax du ko def mbokk yi na leer nañ ci noppi nit ñi ni alquran muy téere bi yàlla bii ak sunna yi muy doxalinu yonentam ba sallallahu alayhi wa sallam ku ci nekk doo def lii moo tax du ñu gis fenn Ibaadu Rahmaan buy cëppi cëppeeka ñammeeka def yëfi ñàkk fayda yi waaw def yëfi ñàkk fayda yi kenn du ko gis de bëgg luñ leen bëgg a waxal duñ dégg seenuk sabar seenuk tànni béer seenuk taxawaalu duñ ko dégg waaw seenuk tux cigarette duñ ko dégg mbir yi daal ñii moom nañ leen jox ñu lekk ba suur rek xellil leen ñu naan ci seeni naan wala naan kafe lekk ba suur aca nekk ca foma dafa ngeen ni wëllëx ndiku yi lii ak ñammi ji lii xel fekkew ko xel mu sell fekkew ko ki xelam sell wa amma man xaafa maqaama rabbihi wa naha nafsa anil hawa képp koo xamante ni yaa ngi bàyyi xel taxawaay ba ngay taxaw sa kanamu borom di nga moytale sa bopp yi lii dafa ñaaw waaw nañ xool nag tànni béer yeeg sabar yeeg caaxaan yeeg tux cigarette yeeg naan sangara seeg tux yamba yeeg nañ xool ba xam ñan ñoo koy def ak gën kuréel moo ci mucc alhamdulillah gën kuréel ñoo sori loolu lépp waaw tànni béer yi ñan ñoo koy organiser yooyu yëpp nañ ko wax ñan la ñuy laaxani naan dañoo tooñ doomi jàmbur ak yu mel noonu ak gën kuréel moo ci mucc yooyu yëpp nañ ko xool yàlla nañ yàlla saxal ci alquran ak sunna kuréel gay raw de ku bëgg a raw rek day jàppal ci li yàlla sant jox ab yonentam muy alquran ak sunna ji ku bëgg a raw nag waaw woote yi bari na coow yi bari na waaye xam ngeen ni lii xel fekkew ko boo waxee ñun la ndigal rek mooy summun bukmun umyun fahum la yaqilun gumba tëxlu doo dégg waaw yow daal bu ñu la waxee neel waaw rek loolu nag ndigal ak ndugal daa wuute xam ngeen ne ñamax ji lii ñaaw na subhanallah lii ñaaw na mala yi sax duñ def lii mala yi sax duñ ko def ak ñammi ji ci ponkalu magum jëm waroon a defi leneen toog fii di yàqtaani lii day duñ gis sunnit bii def lii de kuy askanoo ci alquran ak sunna di def yëfi ñàkk fayda yi moo tax ñi ngi sant yàlla subhanahu wa taala ci xéewaluk alquran ak sunna incha allah di topp yàlla topp ab yonentam ku bëgg a mucc ci ñàkk fayda yi rek toppal alquran ak sunna lii kenn xamul lan la lii nee na ñoo dañuy ziar teg koog jaamu yàlla nag sonn ci lool yàlla nañ ci yàlla musal salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. li ci des moom bàyyi nañ koog nit ñi ñu xalaat ci jamono ji moom ku yeewu rek dalaa neex incha allah waaw toppal yàlla ak ab yonentam noppalu nag yii yëpp nga sànni ko ca àll ba incha allah salaamaaleykum wa rahmatullah